xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di 221 HD kii di Mamadou Ibra Kane di akub personnalité politique bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement biñ dippee Demain c'est maintenant ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee daal di xamal sénégalais yi que ne Donald Trump di président ba ca Amérique ginnaaw bañ ko tabbee ba mu am 90 jours daal di ne jékki-jékki daal di jël ndogal daal di bloqué bépp ndimbal bu waroon a ñëw ci pays africain yi te si li ni mel daal di nay am akub njeexital ci projet yi nga xam ne réewu Sénégal namoon na koo doxal ndax réewu Sénégal waroon naa jot lu tolloog 300 milliards de dollars te loolee boo ko xaymaa ci CFA day tolloog 312 milliards de francs CFA te ne xaalisu ndimbal loolee état bu bees bi da koo namoon a jël daal di koy dugal ci subvention courant bi bu ko defee ñu daal di ko yaxanal ba sénégalais bu nekk daal di ciy gis sa bopp. waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko yokkoon na si que ne réewu Sénégal warta nekk réew boo xam ne day sukkandiku ci ay ndimbal ngir mën a développer nee nañ daal di bàyyi ndimbali suñu ginnaaw te ñu daal di jël modèle chinois bi nga xam ne lépp luñ am rek ñun ñoo ko daal di may suñu bopp. te ne pour li ni mel daal di antu ku nekk ci secteur d'activité bi ngay yëngu na nga fa wone jom ak fulla ak fayda ba mu développé bu ko defee mu daal di am ci njeexintalu développement réewu Sénégal. ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyu nag kii di Mamadou Ibra Kane yëkkati na ay kàddu daal di koy dëggal. kii di Mamadou Ibra Kane ne lu leer ba am moom mooy que ne ci waxtu bi ñuy wax nii Donald Trump mi nga xam ne moom mooy njiitalu Amérique changement yu mu fekk ci àdduna bi moom moo sabab mu daal di sóobu ci akub guerre commerciale te ne lu leer ba am moom mooy que ne ci nguuru Donald Trump ay ndimbal yu bari waroon a bàyyeekoo Amérique ngir dem ci yeneen réew dinañ leen daal di dakal fépp ci àdduna bi. ne li ni mel nag moom moo war a sabab réewu africain yi war a xoolaat bu baax seen taxawaay jëmale ko ci ndimbal yi nga xam ne dañ leen koy daal di jébbal ndax ne réewu àdduna bi bari nañ lool waaye réewu africain yi ñoom ñoo ëpp ci réew yi nga xam ne ñoom ñooy jot ay dimbal. nee nag li ni mel dafa war a daal di dakk te ne moo ngi dëggal kàddu yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati. ne li ni mel nag moom moo sabab muy soññ gouvernement bu bees bi ngir ñu dem daal di xoolaat seen plan vision Sénégal 2050 bi jëmale ko ci ay changement ci seen financement économique bi nga xam ne dañ koo tënkoon ci ay ndimbal yu waroon a bàyyeekoo bitim réew. nee nañ fexe daal di jëlee li ni mel lépp ci Sénégal vision 2050 bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.